jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. ay ci day ay la ilaha ay dina ma dagg nag alhamdulillah chat di de yàlla dong ko mën a wax nit ki dinaa la ko fay nga gëm xam naa ne bu la bàyyi keneen wóor la woon lu ni bàyyi hélas ma woo la woon fi mu nii yaakaar naa ne du bëri nit de ku fi sa bàyyi wóor la woon sax doo wóor de waaye yàlla rek ñun koor gi sax man xamul ñu méttee ci man xam ne yow ko ci benn bis ay alhamdulilah. Di nga ma yee ah waaw nijaay yow laay waxal. ndox ni nga ma yee dama ne nga jóg jox ma dépense damay dépense. waaw sama jox laaj dépense ni nga may yee nijaay dama ne nga jóg. baax na fan yi gis naa ni nga ma nappee fan yi mu napp nga ma trop noonu la rek nekk fi noonu rek oh yow toogal man ma laa jox dépense te di nga toog tàmbaleete nga maa ngi lay déglu. yow nijaay li nga ma def dem noo ko mën man lu ma la defati. marché bi sama morom yëpp taxaw sama nawle yëpp taxaw nga nekk ci marché bi di sàccu di lekk. daa ay. waaye na kay. seen koor la wala sama koor la. yow nijaay na ngaa ñàkk jom. loolu sama yëf la. ak xuj gi nga may def nii. sama yëf la sama yëf la. waaw baax na jox ma dépense damay def. amul problème xam nga yow. maama damaa rëccu lu ma doon takke. aw ma ci bànneex góor aw ma ci bànneexu jigéen aw ma ci bànneexu mag aw ma ci bànneexu ndaw dëkk maa toltalaan ci kër gi di ma tëb tëmbal Issa Balaaxa rek nga fi nekkee ak man waaye man naa ko wàcc sama sëriñ ne
su tey doon démb yow du ma la takk. kooku yow la rek. man bëggatuma laa takk di. parce que man safoo ma dara safoo ma góor safoo ma jigéen man nga koor gi bi mu jotee ba tey heure ma la soxlaa nga dem weeru koor kon man léegi ba kañ. fi mujjee yow nag mooy. ala la ca xaj takki gore gu ndaw gu xonq tur ñëw teg ko sama wet mu di ma bégal di ma defal li fi saay saay loolu moom séqu ma ko yow dégg nga li ma la wax. yow daal yaa xam lu la neex nga def. lu ma neex nga ne weeru koor wi ngay wax wax jëm ba baax rek ma jox la sa dépasse man samay nëw ci weeru koor ma jox doxal man fan laa dugal sama lafin na sax ñu nii sama lafu sër wi laa ko takkoon yow si nekk fi nii rek yaa mi jon na ma ko may démb na ma dépassé ko maa di war naa daw sa yaram sax sa moromu jékk di ma may xaas teel kooku yow la de sa defet la man du sama. waaw xam demal rek demal xam naa ne moom nekk fi nii rek doo xool sa jëkkër bu dégg ba cëg waaw man ma la koy sabañ rek man du ma la may dara di la ko sabañ di ko defante yow ci kër gi rek foo ma fëgg ma fekk la fa ñàkk nga fay rek torop nga ñu doog doomi law be nii jàmm yow tey sama kër Papa Tine nijaay woowaaleel nan ngeen ñëw ñu ndogu. dégg nga soxna Noël tey jii de ni ma sonne tey kay naaj bi dafa taal. léegi damaa sonn jéegu buuru këram awa buuru këram mu ne fa a ñàkk yaay aawa nijaay nag dañoo foon nag. aawa yaay ndey su ma gisee lii damay kontaan tey sonn naa lool. waa nen tooga jom noqul fële sa wetu tànt aywa te sa wetu tànt doog daa jot toog de toog tuuti naa ñu xaar tuuti. ngay woote nag toog xaar ba ci kanam. papa yooyu yaay daal jot nen tamit yow looy daa def bëgg ni xëy te bàyyi dama xel benn rek bis set muy xëy liggéey baax na ñaari kaasa fi nekk yow wóor ak sa bët tiimee nii nan man wóoruma wóor yow tax nga ne wóoruma ñàkk nga bi yàdde jot li ma fi tanta di nga xam noppi yeeg tanta tey maa koy wax dëgg yow la moo tax nga ne wóoruma yow sa baa ngay tiiñal yow du ma njëkkan lan la laa ilaaha illa ku ne yaa ma def jëf ji ñaaw ji déet yaa ko soo yow ne ko ma yeggay si kaw nen dimbali ma rek wax ma lan la. dama ne nga déglu. muy moo gën si moom nag muy mbas nii tegal ma yow. nit yóbbi na bu xëy yow fekkoo ma fii ma toog nekk sama téléphone nga ne ma nen ma ne baay nga dama jógal demay si kaw nga jël sa tey gi duy si ndox ba mu fees nga sotti ma ko kenn du xam léegi yaa ma def fan laa la ko wax buy def nen tooga yëg ni nijaay dama ne nga toog. lii lu mu doon mu ne nguy moom xar mi nga bàyyi buum. kay nag bu sax daa ëpp si moom xool ma ñëwaat fii mun na ma defaat tey ma jiyaat ndox gi sottiwaat si gémmiñ gi ba mu fees moom lii mu naan ko. ndogu moom doo ko ndogu. dinaa ndogu nga ne ma doon ndogu nijaay doo ndogu. doo raam nga ndogu di nga ndogu nga ndogu
dal ci leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 196 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV